أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. batay ñoo ngi ci jaar-jaari Zakariya ak Yaxya alayhima assalaam mu di ñaari yonent yoo xam ne baay ak doom lañ, ndax Zakariya moo jur Yaxya alayhima assalaam. jotaay bi nu génn noo ngi yemoon ci Yaxya noonu mu daa def rek di réer ci àll bi di jaamu yàlla, nga xam ne waxoon nañ leen ne moo ak Isa ñoo yem, amuñu woon kër, amuñu woon soxna, amuñu woon dara ci àdduna. nga xam ne bis nekk na ci àll bi ba yàgg mu daal di fay gas ab bàmmeelam, nekk ci biir bàmmeel bi di jooy boppam. baayam di ko wër ba fekk ko foofu ne ko sama doom ñetti fan a ngi ni ma lay wër, ne ko yaa ngi gas sa bàmmeel ne ca di jooy. mu ne ko bàyyi, sama jooy yi may jooy daf laa jaaxal. mu ne ko waaw. mu ne ko xanaa du yaa ma ne woon àjjana ak safara am na àll bu yaatu bu dox seen diggante. àll boobu nag ku bëgg a dog boobu yarab àll jooy ngir yagal yàlla dong moo koy dog. nee na bàyyi ja ne ko jooyal kon sama doom bu dee looloo tax ngay jooy, ànd ak moom ñoom ñaar ñu ànd di jooy. naa sakir nettali ne waa jana daal duñu nelaw ngir bànneex bu bari bi ñu nekk. nee na siddiquna yi it kazalika waruñoo nelaw ngir bànneex bi ñu nekk moo dàq bànneexub àjjana, te mooy bànneexub cofeel bëgg yàlla cib xol. daal di cee teg ne li dox ci diggante ñaari xéewal yi daal lu sore la, maanaam xéewalug bëgg yàlla moo dàq fopp xéewalug bànneexu àjjana. Daawuda Yaxya laa bëgg a wax, nekkoon ku bari waan lu muy jooy ba nee ñu jooy yooyu sax boo xoolaan ay bëtam rek da ngay gis jeexiti jooy yooyee. noonu la saxee ci bani Israila moom ak baayam ba ni ko yàlla sunu borom jëlee. ak faatoom nag wax yu baree bari am na ci. bokk na ca wax ye ca gën a siiw, dañoo wax ne dafa am ca jamono joojee benn buur ca buuri Dimashq yi dafa am ku mu bëggoon a takk koo xam ne kooku daganu ko, maanaam mahram la ca moom daal. mu ngi mel ne takk sa doom yi mag wala yu demee noonu, nga xam ne daal daf laa xaram ci ñi la xaram, nga xam ne waroo leen a takk ca la bokk. Yaxya daal di ko koy tere. ndaw sa nag daal di ko ci mere. ndaw sa ñu bëggoon a takk daal di cay mere Yaxya, ndax ko ab buur bëgg laa takk ab yeneen di wax ba takk nga fomm. ndaw si daal di mere Yaxya ca loole, ni kii ni yéenewu ma jàmm, ndax moo tax buur bi takku ma. ndaw sa nag mook buur ba di wéy ba daal ndaw sa am la mu bëggoon ci buur ba rek. xëy na takkante am wala mooy yàlla am fa. lu mën a am daal buur ba moom tàbbi na ci ay moment de faiblesse am ci kanamu ndaw si daal ne ko dama am lu ma bëgg nga may ma ko. mu ne ko loo ñaan ma may la ko. mu ne ko derete Yaxya laa bëgg nga may ma ko. mu daal ne ko may naa la ko. mu yebal ca Yaxya ku ko rey, andil ko bopp bi Yaxya ak derete Yaxya. ma ngi ko def ci lu mel ne ak satala andil ko. am na ñu ne boobee rek ca la ndaw sa daal di alko foofee la faatoo. am ñu net li ci geneen ak anam daal di wax ne déet, ndaw sa ci boppam dafa nekkoon soxnaas buur boobu di jokkalante ngir sopp gu mu soppoon Yaxya alayhi salaam. Yaxya ab yonent la, daal di koy tëjale buntam. ndaw sa jéem na pexe ba sonn mënta jot ci Yaxya. ba ndaw sa sonnee xam ne mënta jot ci Yaxya nag muy defi pexe di defi pexe ba ne buur ba may ma deret Yaxya. buur ba lànk, waaye mujj naa koo nangu. ndaw sa daal di yebal ko rey Yaxya
andil ko boppam ak deretam jox ca ñam ko def ci satala maanaam loolu Isxaaq ibnu Bishr nettali na ko ci téereem bi di al-Mubtada. Isxaaq ibnu Bishr nag ki taxrij téere bi dafa wax ne rawaahu ibnu Asakir moom dafa daayifal ndax dana Isxaaq ibnu Bishr muttahamun bil kazib tax Isxaaq ibnu Bishr mi ku ñu tuumaal wax lu amut la waaye noonu ma ko waxee rek nettali histoire moom buñ ne xadis bi daayif la daayif nag du loo xam ne maqtuun bihi la dañuy teg ay natt la rek jàpp ne xadis bi daayif la waaye nekkul loo xam ne certainement xadis bi wérut loolu te xadis bu wérut bu ajuwut rek ci pas-pasub jullit des na ko mën a jëfandikoo looloo tax ñu koy sañ de nettali bu ajuwut ci pas-pas rek des na ko mën a jëfandikoo. nee na Yaaqub al-Kufi moo nettali jëlee ci Amr ibn Maymun jëlee ci baayam jëlee ci Ibn Abbas nee na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam guddi gi mu rañaanee gis na Zakariya ci asamaan yi mu doon romb daal di koy nuyu daal di ne ko yow Aba Yaxya yow bàyyi Yaxya mooy Zakariya net li ma nuñ la reyee ak lu tax banu Israël la rey la mu daal ne ko yow Muhammad maa ngi lay xabaar ne sama doom ji di Yaxya dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo gënoon ci jamonoom gënoon caa rafet gënoon caa xemmeemlu ak xar kanam nekkoon comme ni ko suñu borom teggee rek ko sayyidan wa xasuura nekkoon koo xam ne yittewoo wut jigéen am jenn jigéen ci buuri bani Israël daal di ko yittewoo bëgg ko kookee nekkoon koo xam ne ko woyof sër la woon daal di yeble ca moom Yaxya yàlla musal Yaxya ca ndaw sa Yaxya lànk ne du mooy yàlla kookee rek xol bu bon jàpp ko ca loolee ndax bëgg gu mu bëgg dara mu jafe ko te muy jabari buur mu daal di dajale itam yëpp nag soob ko ci ne Yaxya dana faatu te moom moo koy rey am benn feet goo xam ne at mu jot daanu ca daje te feet googee buur bi lu ko ci waay wax laaj dana la ko may lu ko ci waay wax laaj rek ne ko may ma ci nangam bis boobu dana la ko ci may buur ba daal di génn jëm ci feet googee jabaram jooju daal di génn ànd ak moom fekk buur bi amoon faiblesse ci ndaw soosu te ndaw say daawut génn di ànd ak moom waaye bii yoon moom ñëw na ànd ak moom buur bi daal ne ko tey day mooy bis bi nga xam ne lu ma waaye ñaan dama la koy may amul loo may ñaan mu ne ko kay mu ne ko loo ma ñaan dama la koy may de mu ne ko dereti Yaxya laa bëgg Yaxya ibn Zakariya mu ne ko ñaan ma leneen lu dul dereti Yaxya ibn Zakariya mu ne ko awma jeneen ñaan ju ma awma jeneen soxla ju dul dereti Yaxya ibn Zakariya moo insisté ndaw si insisté mu ne ko kon jëlal may naa la deretam mu yebal kenn ci ay soldaaram ya ko jege mu dem fekk Yaxya ca mihrab ba muy julli Zakariya ne maa ngi ci wetti Yaxya ñun ñaar ñuy julli ñu rendi ko jël deret di def ko ci ak satala daal di yenu bopp ba yóbbu nee na booba la ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw Zakariya nga toog ci sa jaamukaayu yàlla yi ak sa doom di julli ñu fekk la fa rey sa doom ci sa kanam sa diggante muñ sa dayob muñ ana fu mu tolloon booba mu ne ko man falattu min salaati loole day yàqalu ma sax sama julli gi sax yàqu ma ko génn ma sax ci julli gi ba ñu jëlee boppam boobee nag ba daal di koy indil ndaw soosee ba bis boobee laata jant so yàlla alak na leen ñawan ca pale ba ñëpp ndaw saak borom këram ak garde yaak ñawan ca pale ba ñëpp ba banu Israël la xëyee gis ne yàlla def seen buur beeg ñaaju ca moom banu Israël daal ne waaw Zakariya day yàllaam ji daf koo fayul ngir li buur bi rey doomam ñun tamit nañu fayul sunu buur bii ni ñuy def nañ rey Zakariya comme buur bi rey na Yaxya Zakariya yàllaam ji daal di koy fayul ci rey gi ñu rey doomam ji ñu nit sunu buur lanu rey nanu fayu ku ñuy fayu ñu rey Zakariya ñun tamit Zakariya nee na ñu génn di ma wër am ko ma xamal ne ñu ngi lay wër wala lu ma xamal ne ñu ngi lay wër Iblis ne ci seen kanam di leen tegtal yoon wa ma jaar ba ma demee ba ragal ne mën nañ maa jot nag am garab gu ne ma kaay daal di xar
ma dugg ca garab ga Iblis ñëw daal di jàpp ci sama cati yére garab ga daal di kepp sama cati yére yooyu daal di des ci biti garab ga nag banu Israël la ñëw Iblis ne leen xanaa séenoo leen ko dugg na ci garab gi catu yére ma ngi nii njabar gi mu amee dugg yenent ab njabar la njabar gi mu amee la ci duggee wax na lu dul dëgg ñu daal ne kon nañu rakk garab gi Iblis ne leen déedéet jël leen garab gi xar ko ci digg bi wut leen si ngeen xar garab gi ci digg bi ñu daal di koy xaraale garab ga nee na yenent bi ne ko waaw yow Zakariya ba ñuy xar garab ga ndax yëg nga oo métit mu ne ko yu métit wa garab gaa ko doon yëg ndax booba duggee ca garab ga yàlla daa jël sama ruuxu garab gi daal di koy bennale Ibnu Kasir ne haza siyaqun garib wa hadithun ajib wa raf'uhu munkar wa fihi ma yunkaru ala kulli hal ولم نر في شيء من أحاديث الإسراء ذكرا لزكريا عليه السلام إلا في هذا الحديث وإنما المحفوظ في بعض ألفاظ الصحيح في حديث الإسراء فمررت بابني القالة يحيى وعيسى وهما بنا القالة على قول الجمهور كما هو ظاهر الحديث فإن أم يحيى أشياع بنت عمران أخت مريم بنت عمران وقيل بل أشياع وهي امرأة زكريا أم يحيى هي أخت حنة امرأة عمران أم مريم فيكون يحيى بن قالة مريم فالله أعلم نانا حديث بلا حديث بو خامني ko ni mu bindoo xaw naa dox niimu xadis bu yéeme la it li ci nekk tey luñ mën a diingat bari na gisuñu ci xadis yi nga xam ne nag mooy xadis yu wér ci mbirum Israël fenn fu ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na mbirum Zakariya lu dul ci xadis bi nga xam ne mu ngi ci saxex yi rek daal ne yonent bi ne romb naa ñaari cousin ya muy Yaxya ak Isa ndax ñoom ñaar ay cousin la ñu woon ndax dañoo wax ne ndey Yaxya ci boppam Asiya bintu Imran ak Mariam bintu Imran mi nga xam ne moo jur Isa ay mag ak rakk lañu am ñu ne déedéet Asiya mi nga xam ne moo nekkoon soxna Zakariya tey ndey Yaxya mook Xanna mi nga xam ne moo doonoon soxna si Imran tey ndey Mariam ñoo bokk ndey ak baay kon noonu ñu ko waxee ay cousin lañu ñoom ñaar Yaxya ibn Zakariya it fi ñu ko faate ñi ne ndax ci masjidul Aqsa la wala feneen fudul foofa la as-Sawri yu jëlee ci Amash jëlee ci Shimr ibn Atiya nee na Yaxya ñoo ngi ko reyee ca Saxra ba ca Baytul Maqdis te reyeef na ca foofee juróom-ñaar fukki yenent te Yaxya ibn Zakariya ci la bokk Abu Ubayd al-Qasim ibn Salam nee na Abdullah ibn Salih nettali na mu jëlee ci Lays mu jëlee ci Yaxya ibn Sa'id mu jëlee ci Sa'id ibn al-Musayyib mu daal ne Buxtu Nasar dafa ñëw Dimashq daal di fay fekk deret Yaxya ibn Zakariya muy deret ja di fuur mu daal di laaj lii lu mu ñu daal di koy xabaar lam doon ne ko fii lañ reyee woon Yaxya ibn Zakariya mu daal di indi di rey ay nit ca deret joojee ba mu mat juróom-ñaar fukki junni deret jo doog a dal lii nag mu daal ne lii nag isnaad la boo xam ne bu wér la boo xam ne ñoo ngi ko askanale Sa'id ibn Musayyib loolu it la muy tegtale mooy boobe kon Yaxya ña ngi ko reyee Dimashq te day tegtale it ne Buxtu Nasar gannaaw almasih la ñëw ni ko Ata waxee ak Xasan al Basri waxee wallahu aalam ndax mel na ni Yaxya ak Isa dañoo dajee woon jamono ñoom ñaar dañoo dajee jamono kon te it la ñu wéyal ca la jiir day mel ne Buxtu Nasar bi mu ñëwee Dimashq loolee laata Yaxya ak Zakariya la woon waaye li wér yàlla moo ko xam ba tey alxaafis ibn Asakir net li na jëlee ci anamuk yoonu alwalid ibn Muslim jëlee ci Zayd ibn Waaxid nee na gis naa bopp Yaxya ibn Zakariya ba
ba ñu bëggee tabaxaat jumaa ja ca baytul maqdis bañ a jumaa ji ca Dimashq ñu génnee ko ci benn ponk ci ponki xibla ba fa nga xam ne moo jàkkaarloo ak mihrab ba ca la féete penku nee na der ba teen ba ak karaw ga dara soppi ko wu ca am na ci beneen net li nee na ba ma ko gisee dafa mel ne kii nit ku doon dund tey lañ doog a dagg bopp bi doog koo faat daal di net li nag ca ba ñuy tabax baytul maqdis mu ne dañoo jëloon bopp ba daal di koy def ca ron poto ba ñuy tuddee amudu saka sika fa la ñu ko def wallahu alam buur boobee nag ñuy wax ñu ne Haddaad ibnu Haddaad mooy buur boobee ñuy wax buur boobee dañoo wax ne dafa jëloon doomam ju góor may ko doomi rakkam wala doomi magam ka doonoon reenub Sayda xëy na ab dëkk lay doon Ibnu Kasir ne man ci boppam nag ma ne ndaw soose bokkoon na ca la mu moomoon fi ñuy tuddee suuqul muluk nga xam ne moo ngi nekkoon Dimashq nga xam ne dafa giñoon bis fase woon soxnaam ba noppi daal di giñ nga xam ne ñetti fase la ko fase gannaaw ga nag mu bëgg koo fayli daal di laaj Zakariya mu daal ne ko doola dagan lu dul ne geneen góor daf koo takk ba fase ko ndaw sa daal di mere Zakariya nag daal di mere Yaxya ibn Zakariya bokk Yaxya la laaj mu tontu leen loolu mu mere ko ndaw sa mere ko mu daal di laaj buur bi ne ko may ma bopp Yaxya fekk ndeyam a ko waxoon loolu buur ba daal di gàntal loolu waaye buur ba mën ma nee nañ ko ba mu nangu loolu mu daal di yeble ca moom foofu booba mu ngay julli ca jàkka ja ca Jayrun mu daal di yeble koo xam ne ko boo demee indil ma bopp ba tegal ma ko ci ab palaat bañ demee ba dagg bopp ba teg ko ci palaat bi teewut bopp baa ngay wax naan laa taxillu lahu xataa tankiha zawjan xayra du ko dagan lu dul ne dafa am jeneen jëkkër ba kookee daal di ko yeewi ndaw sa daal di jël palaat ba daal di koy yenu ba ci boppam daal di koy indil ndeyam bopp ba di wax loolu ba mu ko indee ba ci kanamu ndeyam yàlla daal di koy alak ca bopp ba ca cati tànkee alak ko ba ca doq ga rek ndeyam daal di tàmbali di yuuxu jëbeer yeeg jaam yu jigéen ñi di yuuxoo ko pes seen xari kanam alkande googu di ko daj kapp ndeyam daal di digle ne nañ dagg doq gi ngir mu mën a garder bopp bi waaja daal di dagg bopp ba bañ ko suulee suuf daal di yàbbi néew ba foofee la ñu tàmbalee torox tànge di leen dugg deret Yaxya ja dañul di fuur ba boxte na sat ñëw daal di rey ca kaw deret joojee juróom-ñett fukk wala juróom-ñaar fukk ak juróomi junni ci ay bakkan deret jodooga dal ñal ne lim bi am na wuuteeg lim ba jiitu woon Saïd ibn Abdul Aziz daal di wax ne loolu nag buñ ko nattee mooy tolloog deret yi yeneen yi ñu rey yëpp waaye dañu toon nag di fuur maanaam la doon fuur noonu deret yi yeneen yi ñu rey yëpp la dañu di fuur ba Armiya daal di fay ñëw taxaw ndax am na nettali Armiya ba am na ñoo Armiya ci boppam moo faray limub nit ñooña daal di ne ko yow deret ji jeexal nga bani Israël dalal nag ci kàttanu yàlla deret ja daal di dal mu daal di yëkkati jaasi ja waa Dimask ña daw daal di daw dem baytul maqdis mu topp leen rey foofee ay nit ñu bare bari ñoo xam ne dee fu leen takk ngiruk bari daal di cay jàpp ñamu ca jàpp daal di jugee foofu nag daal di leen fay bàyyi